Hello, I'm going to go to the house. ወደ ቤተሰቦቻቸው እንዲመለሱ ድጋፍ ያደርጋል ስለዚህ ወደ ቢሮአችን በመምጣት አገልግሎት ማግኘት ይችላሉ እሺ አመሰግናለሁ እሺ እናመሰግናለሁ I'm so tired of this life Crushing stones every day just to eat vitumbua. Why don't we be like other kids? Running around and playing with our friends. Why does uncle always hate auntie? Is this so my future will be? Why does he always come into my room to sleep on me and hate me? Will things ever change? Dial or send an SMS to 116 toll-free on all networks to report all manner of child abuse. Ensure that you provide a safe and conducive environment for your children. Allô, 106 Centre Guindy. Bonjour, allô. Allô, je suis là. Je suis venu à la maison. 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 Je suis venu à la Ah papa fumu nek sama ya fumu nek daara bi dafa metti sunna la jey xaaliss soko andir ñu dor ben be ñu yelaan rek suñu ben taal yu mangi ne juroom la mangi ñu dor ko ba yaram bi dag ah seen serigne da la doon laaj versement ñaata 900 dama bëggu ñibi suñu waju mo jang école wala metti mu may laaj xaaliss yu bari nek fo nek ci geejju way C'est tout ça dans tel bi légui togal fofu légui suñu benn ndaw dina ñew jëssi la dé nga Public silk, and then I got to know